waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu mbokk mi dafay laaj nag allahumma amiin sax ñi ngi wax amiin ci ñaan yi yàlla na ko yàlla du boole ko tey laaj nàmp yonte saa nga xalimatu saadiya ak mujj ko xalima waaw waa Xuraysh Màkka ñoo bokkoon seeni aada ci xale buy soog a juddu lu jëpp dañ daan fay ci bitti jigéen ñoo koy sàmm mu yar ko nàmpal ko ngir daanaka dundu kaw gi mooy gën a sàmm làkk bi nga mën a am fasaaxa sab làkk du jaxasoo ci xale bi daa gën a amee kàttan ak wér ndax dundu village daal boo ko tudd dundu teer yi da ngay seen wolof bi juddoo ci misaal tey Ndakaaru màgge fa daa mel ne wolofam du set lool ndax pays la jaxasoo ba day bari mën ta wax yow ñetti baati wala tudd suugal baatu pël mbaa baatu tubaab mbaa baatu anglais wala baatu français wala baatu nangam daal loolu ndax ñi ngay jaxasoo xeet yu rax yi mooy tax pour da ngaa juddoo ca digg Bawol wala ci digg Saalum wala ci digg bara sàngam moom nga ne ñi nga bokkul làkk képp nga wax ci ngay gën a xereñee làkk bi da ngay seen mbagum jëmm ci ñii naa ay intellectuel toog liw xaalis bu la ko bëggee wax ci wolof kenn xamul lu xam ne wax lu mu doon rek yëpp bu fekkoon nag léegi nag arab yi loolu dañ ko daan daw daal bu xale juddoo dañ koy yóbbu ca baadiya yi ca kaw ga mu yaroo fa màggee fa nga dee tam mën a sàmm seen làkk da koy xam ci cosaan maîtriser làkk bu baax xereñe ko lool ak it fa la wér gi di gën a ëppee nag wéru yaram kek yooyu ndax dundin wax loolu moo doon aada jooju nag moo laal yonte bi mu juddoo waaye saway ba doon jaabu Abu Lahab moo ko njëkk a nàmpal mbaa bokk na ci ko njëkk a nàmpal ginnaaw ndeyam ni nga laaj damay ragal ne da ngay xaw a jàpp ndax ba mu fay nàmp yaay bi fi nekkul ah kay moo tax ma waxee noonu arab yi ñoo baaxoo woon daan nàmp waaye yonte bi yaay di faatu fekk na mu dëgër alayhi salaatu salaam wax ñu wax ñeenti at ñi dox juróom benni at te moom ci loolu kon da ngay yéene wàcc na moo tax fer na ba xam ne ma delloo si ko ndeyam sax te boobu yaayam bi faatu yaayam ñi wax ñeent ak ñi juróom benn at juróom benn ki gën a wér nag dégg nga léegi Xalima Saxdiya loolu moo ko indi woon Màkka ndax dañ daan xëy ñoom waa dëkk waa kaw gi di wut si xale buñ nàmpal ngir dañ leen ci daan fay bi mu dikkee ne yàlla mu tombe ak yéen saasam ci dogalub yàlla jël ko yóbbu nàmpal yonent ba am na fa ab diir yàgg ndax njëkkoon na ko di delloo si ko yóbbuwaat ko waaw njëkkoon na ko delloo si jëlaat ko yóbbuwaat ko fa la nekk ba fer ba dëgër ñu soog ko andi di ba fa nekk looy xew la fa ci xel baax ak kiimaan Xalima bintu Abi Zuayb as-Saxdiya nag ci mujjëm li téere saxal te mooy li gën a dëgër mooy tuub na moo doom jonaan Shayma moo yonent bi noonu nàmp maanaam ñoo bokkule nàmpal ndax Xalima ko jur kon uxtura daa xam ci nabi sallallahu alayhi wasallam waaye moom Xalima li leer mooy mujjul Ibnu Hajar Asqalaani ci saxaabi yaa tudd na ko mooy ci saxaabi yu jigéen ñi ci la ko boole mujj na tuub moom Xalimatu Saxdiya wallahu taala Ali Mourtada TV, un télévision